barakaatu mbokk ñu ngi leen ziyaara waa ñaanal leen jàmm yéen ci GRSA TV tey la alxames juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2024 17h30 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek conseil des ministres bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye doon na ko amal démb moom nag mi ngi rendre hommage kii nga xamante ne si mooy Mamadou Moustapha Ba nekkoon fi ministre des finances des budget wàccub liggéey fële ca réewum France moom sax war nañ ko andi tey jii nii fii ci Ndakaaru Sénégal di Bassirou Diomaye Faye mi ngi woote ak dal ci campagne bi comme na ma ko woote woon di woo leader politique yëpp ñu nekk ay responsable yoo xamante ne si maanaam dinañ mën a indi jàmm ci campagne électorale bi. Moustapha Ba moom nag ak réeroo am na ci fu ñu ko war a denc ndax ki nga xamante ne si mooy soxnaam dafa bëgg ñu denc ko Dakar famille bi bëgg ñu denc ko Nioro waaye moom ak lu ci mënta am rek war nañ koo indi fii ci Ndakaaru tey jii fu ñu koy denc nag loolu ak déggoo amagu ca. Aji Mbergane Kanouté ancien député Benno Bokk Yaakaar moom nag listu Pastef lay jàppale waaw moom xamoon nañu ko ci Benno Bokk Yaakaar moom nag finalement Pastef lay mujj jàppale ci élection yi ñu jëm. Reddition des comptes, l'ancien coordonnateur du Prodac Mamina Daffé arrêté et placé à garde à vue à la DIC. moom mi nga xam ne moo fi nekkoon l'ancien coordonnateur bu Prodac moom nag dañ ko arrêté comme mbirum Prodac moom kon léegi mu leer waaw mbirum Prodac moom kon yàggatut ki nga xamante ni si moo nekk sa boobu di Mame Mbaye Niang xëy na balaa yàgg dees na ko convoqué. Prodac ñu ne benn marché boo xam ne 1,3 milliard francs CFA yoo xam ne ci faux document la nga xam ne moom loolu mi ngi ñeel affaire yi Prodac. ki nga xam ne mooy frère Souleymane Sil Diop moom nag wax na ne jënd na ci ay moto pompe ñaari véhicule mooy ñaari oto loué 37 millions francs CFA le ministre Abdoulaye Diop kon mbirum Prodac moom daanaka dikk dugg na ci bu baax a baax dañuy xam ba xam fan la wàññi si mujj ki gëtëm. ki nga xamante ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko démb ma nga woon ca Matam jàpp wóoru sëgi jàpp Agnam. moom nag ba mu àggee fële ca Agnam mi ngi menacé kii di Farba Ngom mu ne koo xam ne dafa yor xaalisam di ko jox askan wi lu toll ci 250 millions yoo xam ne da koy jox nit ñi pour ñu mën koo voteel beneen ba tamit mu ne élection yi bu jàllee kii nga xam ne mooy Farba Ngom dootul maanaam falooti ci benn élection ba Sonko sam mi ngi koy menacé di ko wax ne ko yow da nga dem prison. démb bi mu demee ci Matam mi nga xam ne université bi maanaam surfacturation yi ci am lu doy war loo xamante ne si ñoom mënu ci woon noppi ndax bu ñëwoon rek mënoon nañoo lijjanti seen campagne jëm waaye mu ne surfacturation yu doy waar moo ci am ba ca hôpitalu war a sugee tamit loolu lañ fa seetlu. dañuy dem fële ci réewum États-Unis ki nga xamante ne si mooy Donald Trump fal nañ ko mu nekk 47e président léegi ki nga xamante ne si mooy Babacar Diagne di ancien ambassadeur bu Sénégal fa nekkoon ca États-Unis moom nag mi ngi xamle ne ñi nga xamante ne si dañoo duggoon ca réewum États-Unis jaare ko woon Nicaragua moom nag mi ngi wax ne ñooñu ñi ngi ci danger pour ñu dellu si leen seenum réew te nag ki nga xamante ne si mooy Donald Trump loolu dafa bokkoon ci ab xeexam maanaam jël réewum Amérique delloo ko doomi Amérique yi nga xam ne moom changement climatique bi nga xamante ne si am na fa te ñu bari jaare woon fa la ñuy wax Nicaragua loolu nag moom Babacar Diagne mi ngi xam ne risque bu rëy la ci sénégalais yi fa nekk te jaare woon foofa. dañuy ñëw ci wàllum tàggat yaram ki nga xamante ne si mooy Pape Massata Diack moom nag démb cour de cassation bu France setal na ko ci liñ ko doon toppee ci benn pàcc bi maanaam liñ ko doon toppee leen li teggi nañ ko. moom nag mi ngi am yaakaar ne danañ ko seetal wicc ba mu génn ci coow loolu ba tey ci wàllum tàggat yaram ki nga xamante ne si mooy Carlo Ancelotti Real Madrid ñi ngi xalaat dàq ko waaw maanaam ñi ngi xalaat dàq ko ndax fi mu ne moom ëllëgam wóoru tut ginnaaw bi nga xam ne Real ba ko AC Milan dóoree barki démb maanaam ci crise bu méttee ci la nekk. ba tey ci wàllum tàggat yaram équipe bii di Barcelone nag moom mi ngi doxal bu baax a baax ndax fan yi moom gis nañ ne moom li ñu dugal ci ay bii bari na lool ba démb la ñoo ndar képp
li nga xamante mooy 4e journée bi nga xamante ne si kii di Paris Saint-Germain moom it dañ koo duma ñi def loolu la ñooy waa Atlético Madrid. Bayern Munich moom dafa dóor benn bal ci dara ñi di Benfica. Inter nag moom dafa fekk Arsenal du ko fekki moo dóor ko benn bal ci dara. ñi nga xamante ne si ñooy Aston Villa ñoom dañoo daanu ci club bi di Betis. Shakhtar Donetsk moom it dafa gagné ñii di Young Boys 2-1. mbokk yi dañuy yemale fii xibaar yi xam naa bu ci kanam dinañ ñëw ci yeneen i xibaar.